بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخ عم تجاني الخائل خدم على رقبة كل ولي الله من دون آدم إلى نفخ في الصور وريد التام على خليفة خيمة مولانا أبو إسحاق الخائل أوجدني حقا لجبر الكسري فإنني وكيل سر سري باي برهام عبد الله. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu ngi di ziaré di leen nuyu di wax né balal ma ak di ñaan yalla yalla bo lañu bal na leen yalla bo lañu bal ñepp zahiran ak batnan barke yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan yalla yalla nangul ñu suñu koor yalla nangul ñu suñu mbolem jaam yalla yi nga xamné def nañ ko ci wéru koor bi inshallah dañu wax dinañ ñëwaat ak yeen ci salatul fatihi li mawlikha yi nga xamantene dinañ ko ne vidéo yi comme nim ko doon defé nga xamné waxon nañ né allahumma salli ala sayyidina muhammadin mo japon 763 nga xamantene mbolam salatul fatihi mawlikha dimension mystique bi ak poids mystiqueum ak lepp lu mu lambo da ngay gis né mo japp 7713 mu nek 77 13 dal di japp kenzu tok yalla gi ndax yalla mo waxone kuntu kenzan kuntu yalla mo ne dama nekkon numu nekkon mu ne kenzan dama nekkon trésor bobu kenzu yettu gogou nonu da ngay gis ne bo deme ci bi salatul fatihi ci dimension mystiqueum nga xamne mo japp 7713 naka lako jappe so waxe allahumma salli ala sayyidina muhammadin koku moy 763 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق 1622 والخاتم لما سبق 1551 ناصر الحق بالحق كوكو 591 والهادي إلى صراطك المستقيم 1309 وعلى آل حق قدره ومقدار عظيم 1877 سوكو كونتي يوب ساد ساف ديرك 763 اك 1622 اك 1551 اك 591 اك 1309 اك 1867 مو لا جوخ 7713 بيغا خامتاني موم موي لا ديمانسيون ميستيك دي صلات بيغا خامن موي صلات دو لوفرتور دي صلات الفاتحه لما اغلق سوكو ديفاي 7713 بوبو غا خامن ورنا لا 67 موم مو جاب كنزو 13 وايا مو جاب احد يتوك يالا كيغا خامتاني سون دون كينال يالا bi nga xamne mom rek mom mo fi nek bu fi dara nekul bu fi lepp nekké batay yalla mom mo fi nek bu fi lepp jugé yalla mom mo fi dess yalla bobu nga xamne mom mo ñëk mom mo muju mom mo feñ mom mo neubu su fekkon yalla dafa am kadanté bo xamne dañ ko koy melal wala dañ ko koy joxogn kon dañuy wax ne saaru ikhlas mom moy saar bi nga xamantene mom moy melal yalla muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga gis ne yalla ci dimension bobu nonu sar ikhlas bi nga xamantene mom moy woné pureté selete yalla woné woné ikhlas bobu nonu nakala ci salatul fatihi lima ukhliqa genné kon salatul fatihi lima ukhliqa nek salat bo xamantene kep ku ci japp yalla dina la dimbalé ba nga mëna ag ci pay yalla bu sel bobu nga xamantene yalla rek mom moko amal te yalla rek mom mo nek su ko defé waxon na né yalla wax na né kérok ba nga xamantene sunu mam adama dañ ko génné mom ak hawa yalla dafa wax alquran mo né wa allama adama asma'a kullaha so jele adama allama adama asma'a kullaha ko etegala 616 bi nga xamné mo japp salatul fatihi lima ulqa nga gis né 616 bobu batay daf lay andil wërseuk ñaar yoon parce que razaqu mi nga xamne moy tour yalla bu ñuy wax ya razaqu bi tégal a 308 soko multiplié par 2 mo lay jox 616 muy salatul fatihi lool yëpp tay da ngay gis ne salatul fatihi benn dimension la bo xamantene képp ku ci té képp ku ko japp rek da ngay jégé yëne ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam té bo jégé yëne yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam jégé nga yalla ndax yalla mo wax ne qul in kuntum tuhibuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah inshallah rabbi dinen ñëwaat ak yeen ci yeen parti yi nga xamantene mo am ci salatul fatihi ñu expliquer dimension mystique yi nga xamantene mom mo ci nek inshallah ci katanu yalla ñu leen jox rendez-vous ci chaîne youtube bi kep ko abonné gul mën nga abonné ci page bi su ko defé lepp lu ñuy joxé ak lepp lu ñuy wone fofu non di ko mëna suivre sen mbokk sen xarit cheikh
Ahmed Tidiane Boub ñu ngi di ziar ak benen yoon ci corté bi nga xamantene ñu ngi ko fété tay di wax né lepp lu ñu jaamu Yalla ci wéru koor bi Yalla nañ ko Yalla nangul Yalla mom mo am mom mo mën mom mo xam Yalla nañ Yalla def deug julit Yalla nañ Yalla def deug ay julit Yalla nañ Yalla deug julit li nga xamné mo xew fele ci Palestine ak Israël Yalla Yalla dimbalé Palestine Yalla Yalla arak Israël banu Israël moy xéet bi nga xamantene moy xéet bu gëna doy war lolou alcorane tuddu nako waye tamit da ngay gis né soldat ki nga xamantene moy ambassadeuru Yalla ci kaw fu di ambassadeur yunus sallallahu alayhi wasallam cheikh ibrahima nias yag nako wax di magnifier di woné quintessence bi nga xamantene lolou la julit am ak jëf yu bonne yi nga xamantene mom la yahoud yoyu don def julit ji tay ba légui tay ñu ngi gis ni ñu ngi ci 2021 ñu ngi gis ni tay la gëna takarnacé kon Yalla Yalla alak ñep kep kuy xex julit wa Yalla Yalla dimbalé Palestine ci barke yent Yalla Muhammad sallalahu alayhi wasallam Yalla mom rek mom mo am mom rek mom mo xam mom rek mom mo mën ñu ngi ñaan Yalla Yalla dimbalé Palestine ñu ngi ñaan Yalla Yalla yëkëti Yalla Yalla yëkëti Palestine waye tamit Yalla daanel bëpp non ki nga xamantene da fay nono julit ñi ci barke yent Yalla Muhammad sallalahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين